dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi suivre seen chaîne bii di Infos 228 TV Sénégal gannaaw rek dañuy àddu daal di wax ci mbir mu doy waar mi nga xam ne xew na niki tey jii fii ci Touba gannaaw rek ñaari xale yoo xam ne dañoo jàngi woon ba wàcc rek maanaam gannaaw ab miir boo xam ne miir bu màgget la daanu seen kaw ci saasa rek ñi daal di ñàkk seen bakkan mi ngi xew fii ci Touba gannaaw rek ay tabax yoo xam ne ñi ngi koy tabax te duñ ko àggale di ko bàyyi noonu rek ba mu yàqu ci diggante bi gannaaw ñaari xale yoo xam ne doon nañ jàngi ba wàcc rek bi ñuy tolloo ko miir boobu rek miir bi daal di daanu seen kaw ñi daal di ñàkk seen bakkan mu nekk ñaari xale yu jigéen xew fële ci Touba yoonu Daaru mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne ñu ngi koy nemmiku saa yu ne rek ay tabax yoo xam ne ñoo ngi daanu fii ci réew mi di Touba ci dëkk bu sell bii di Touba gannaaw rek nit ñi dañuy tabax ay tabax rek yu màgget rek daal di ko fay bàyyi ba tax na kenn du ca dëkk miir yooyu dañuy màgget gannaari xale yoo xam ne romb nañ ca boobale miir ba daanu seen kaw ñi daal di ñàkk seen bakkan ci saase mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne sénégalais yu bari ñi ngi yëy ci yoolee di ci yàbbi ñaari xale yu jigéen fële ca yoonu Daaru ci saasa rek lañu ñàkk seen bakkan yóbbu nañ leen ca margo bu nekk Ndaamaatu mu nekk lu doy waar loo xam ne xew na niki tey jii gannaaw ay ñaari xale yu jigéen yoo xam ne kenn ki mi ngi am 13 ans kenn ki mi ngi am 8 ans miir bi mi ngi daanu seen kaw ñi daal di far ñàkk seen bakkan ci saase mu nekk mbir mu doy waar loo xam ne état bi war na ko xoolaat bu baax ñi nga xam ne dañuy tabax seen kër yi di ko bàyyi noonu te duñ ci dëkk ginnaaw ba miir yi yàqoo mën naa daanu ci foo ko dul foogee mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne ñu ngi koy nemmi ko fii ci Touba.